xew-xew gi nag te ñëpp di ko waxtaane moo di kii di Ousmane Sonko boo yeggee foofu soo gisee may am reet damay am benn njàngat bu may def foofu tuuti. Gis nga nit booy woote dara wala ngay am looy jaay ne da nga koy incarner da nga koy ñeme. Gis nga boo ñemewul dara boo cay dem na nga sóoraale sa bopp wala nga def say garde toog. dara mënul weesu ne chaque jour ngay génn ay doomu jàmbur kaa leen xeex kaa leen def nii keneen xeex kay da nga koy ñeme waaye doo dem ba ci biir ñu téye la nga naan damaa feebar rek damaa def ni nit ñi di la faral. man toog naa fii gis ab vidéo nga ne ay soxna yooyu bëggoon a grève de la faim nga tere leen ko ne leen lislaam suñu diine nangu ko kon yow li ngay def sa diine tey nangu na ko yow rek yaa xam li diine nanguwul ci ñële mais yow sa bos diine da ko war a nangu. il faut que des fois nit ki buy wax ñu xool argumenté bi. nit booy def lu dul dëgg dañ la koy wax ne li ngay def du dëgg. diine nam ko bañee ci ñële noonu la ko bañee ci yow donte dañ la koy xañ yent bi amul luñ ko xañut waaye teewul ba dëgg ñëwee dafa jaar ci digg bi. gis nga boo dee nekk ci doonub dëgg bu lay nit ñi di xañ dëgg sax yàlla bu la waree jox dëgg kenn mënu ci tey di nga am dëgg foofu laa bëgg mu toll fa. parce que nag fii kenn mu newul fi kenn yàlla moo fi newul ñëpp nag waaye doone man tey dama génn leen ñu xeex def leen lii dëkk bi nañ def nii ñu lay gis ngay nekk sa entraînement di leen tey ñu ne la bëreet dugal ci biir kaso rek feebar nga. dafa amee renaa rek dafa amee xawma asma ak lu ne yow sax ñamee ak sa fit gi ñuy woote fu mu ne nit looy woote lu waay di da koy wuyu lu waay di nduroo da koy wuyu mais yow dafa mel nduruwoo li ngay woote yow tàppen nga parce que tey jii ragal rek mooy doxe li ngay doxale moo tax nag gis nga ku naan nii bañ ne juug dugal ci kaso bi wallaay looy waxati di nga ko changé. yéen ñi koy toog di ko jay diw gëree la ak diw ne yéen tey li ma jaaxal ci waa Pastef maan yi ñuy génn di wax fekk ala ñu génn nag ana ñu ngeen doon wax naan du réew mi day tàkk kenn du jàpp waa ji te moom moo ko génnoon di ma wax kii Macky Sall mi may jàpp juróomi Macky Sall du ñëw jàpp tey ñu jàppale tëj di sa kaso ñoom ñu ngi toog seeni làmmañ lañ am léegi di wax di ñaan ak nañ def léegi nañ changer stratégie. Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar nañuy rafetal kàddu yeeg doxalin yi. gis nga fii doo fi def say tooxu doon wala nga def fi nag su du noonu pare rek génn toog yëkkati say loxo ne wiiw ñëpp ànd ak yow loolu du yombe noonu. réew mi ñoo ko bokk te dañ ko bokk ci fànn yoo xamante ni ku ci nekk rek da nga ci am wàll mais sa doxalin na rafet boo bëggee sa mujj rafet. ay nit yu nekk ci prison yi dañ fee bari feebar lool dara lu ne dal leen ndax moom it mu am ñenn ñu bari ñoo xam ne moom moo tax ñooñu dugg xam naa moom bu xoolul ci ñooñ gannaaw bu xooloon ci ñooñu rek kon yëfam tey jii da koy teg ci suuf. parce que ñooñu déjà buñ leen téye wala ñu am ay jafe-jafe rek tey ci prison bi yàlla ak ñooñoo ko moom moo ko waral waaye tey léegi yooyu yëpp fàtte nañ ko teg nañ ko fële moom kese la moo feebar moo am problème léegi yéen ñeneen ñi ñu jàpp nag jàmbatuñ seen jàngoro di te kenn tudd leen xëy na moom nag ak turam a ko yóbbu siiwam moo ko yóbbu foofu waaye bu goree warul jàmbat parce que ay goro nekk ci biir ndax moom gor yu feebar gor yu am problème seen kër yi gor yoo xam ne seen i njaboot yi gisatuñ leen gor yoo xam ne xamatuñ kenn digganteetu leen ndax moom kon jàmbat waru ko ndax góor yooyu. fi nag am na ci loo xamante ne il faut dañ koy delloo ca ustaas yeeg yooyu rek nañ ko wax ndax li muy def dagan na wala dagan comme daa muy ustaas spécial am yoo xamante ne ñoom xam lépp bokkuñ ñi xam ak la Alxuraan di digle ñoom bokkuñu ci ñoo koy digal kon nañ déglu ustaas yooyu ba xam
ñoom nan wax ci li muy def nii ndax lislaam nangu na ko nangu ko. gis nga souvent am wax yu menace dafay bari boo waxee rek jëmale ci boor rek gars yi commencé laa menacé su dee ku nekk ci état bi boo nee état bi nii ñu ne état bi waaw warul noo laal état bi kenn warul wax ci Macky Sall kenn warul wax ci ñee pour lan Sénégal daal boo dee borom bakkan kenn du wax ci yow. boo nee ci opposition bi nag ñu ne waaw waa opposition boo waxee ci ñoom dañuy taal si kër dañ lay lakk ak dañ lay dogaale kon Sénégal tolluwaay boobu la dafa divisé dafa am ñaari Sénégal kon soo bokkee ci soow bi mu neex ñu suukar ko yow garaawut mëqalte ne mut soo bokkee soow bi ñu suukarul na nag waroo koo naan Sénégal boobu lañ toll léegi. parce que fii boo génnee ku nekk nga lay menacé maytul jaar fee bul wax ci ñee bul wax ci kii dootul yow daal bokkatoo Sénégal deewoonatoo sénégalais dañ lay beddi beneen Sénégal lañ am kon il faut que moom mu am yaqiin ne la ñu muñalul keneen duñ ko muñal te kenn du ko bàyyi ci lu ko neex mu koy def ba pare bu ëllëgee tey jii yoon teg ko loxo nit ñi di ko amal ay spécial mbir moo xam ne moom pour moom rek la dégg naa ko ci benn jigéenam boo xamante ne maa ngi ko dégg bu yàggul am na lu ñu ko ji ci diggante moom sax mu toog fii di ko défendre ci benn façon boo xamante ni gis nga nit booy wax da ngay cohérent yow barki démb lañ la gis ci benn vidéo nga toog fii yow may mën a busoo nekk carrément waa ji liñ ko tegul yoon li mu def tamit tegu ko fenn tey jii nga toogaat tey jii am changement waxee neneen ça veut dire que yéen ñëpp a yam yéen politiciens yi seen façon de faire sénégalais yi nga koy bëgg a xam nag ñenn ñi bëgg a yeewu bokk ñu ngi yeewu léegi waaye sama façon gi sama genre gi moom nax leen ne léegi doo yombatul ci yéen man gëmatuma benn politicien barke alxuraan du benn politicien bu ma gëmante parce que yéen jàpp naa ne suñu Sénégal lu ko dal wala lu ñu xañ lu ne rek ci yéen la jóge yéen politiciens yi yéen ñëpp nag kon nag considéré leen sax léegi lu jafe la man na bareetumal ñu ma ci considéré fi may tëjee sama waxtaan nag mooy ci droit de l'homme des fois ñi koy tuddee ñoom Aliou Tine nag surtout kooku xaw ma rado la xaw ma keneen ki wax Seydi Gassama yéen fii la booy dugg ci gaal yi am jafe-jafe dégguma benn yoon bu ci waa rado wax benn yoon bu ñu défendre loolu wala tey jii ñeneen ñi am ay problème fii yeneen ki yéen problème mu politiciens yi rek ngeen di lijjanti politicien bi am na problème rek ngeen commencé génn waa droit mais droit ñi ñuy rey fii accident yeeg yeneen affaires yi yéen waxu leen ci yéen xanaa benn droit rek ngeen xam droit bi yi nekk ci politiciens yi kese fii keneen kun fi rey yaa perte ki ñu dee ki dee moom perte na moom amul droit ki nekk ci suuf si wax wala ka ko rey ka ko kii yéen bu ñu fi jàppee violeur ngeen défendre ko bu ñu fi jàppee jaaykatu yàmba drogue ngeen défendre ko waaye ku rey jàmbur wala ki ñu rey moom du ngeen ko défendre jamais yéen ban droit ngeen di défendre muy Aliou Tine muy Seydi Gassama dégg guma ko kon yéen lan ngeen di jariñ sénégalais yi bu ngeen jàppee nag lii ngeen di def nii ñu leen koy fay ngeen koy lekk di ko jox seeni njaboot da ngeen ci mucc jàmm loolu dafa yomb de faw ngeen arrêté sénégalais yi pouvoir yi leen may di leen invité sax di leen joxati kàddu moo waratul parce que yéen tekku leen dara ci réew mi yéen seeni droit bopp rek ngeen yor masuma dégg ngeen défendre fi ñaata booy yi ñoo fi dem immigration tey jii ñëw ñu am alal yu leen yeneen réew jox noonu lañ ci ñàkkee jox suñu ci dërëm taxu leen kaas loolu immigré yi sonn di jël fii gaal di dem di dee dégg guma ban droit l'homme bu ci taxaw di wax
xanaa sama mbokk moomu laa ci dégg mu ciy wax te mu wóor na ma chaque jour moom la ñuy invité ci plateau yi mu koy joytu muy sëy mais keneen dégguma ko ci waaye yéen ñi nga xam ne ñoo ne droit yi yéen ñi dégguma ci kenn ko ci taxaw di ci wax mais Boubacar Seye daal laa dégg muy toog di ko kaas maa ngi koy nuyu de passage sama waay ju baax jooju moom rek ngay dégg muy kaasal immigré yi wala ku ci dee nga yéen ku mu wax mais Aliou Tine nag Seydou Gassama ñooñu moom dama xamul lan lañ jariñ askan wi ak lan lañ leen war a jël suñu alal léegi seen yenn yi di leen ko jox kon yéen da ngeen di ŋàcc daal yenn kii deretu nit ñi di ko jël bu pare di toog jàpp seen yàmbur ngeen defe ne noonu ngeen ciy mucc wallahi seen njaboot lay feeñ. il faut arrêter il faut que ngeen respecter sénégalais yi seen droit yooyu da ngeen koy téye seen biir kër seen droit yéen seen droit kër sax mënu leen ko lijjanti bay lijjanti droit askanu Sénégal yéen droit politicien rek ngeen lijjanti droit nit ñi ñeneen ñi dara. ngeen bëgg rey sénégalais yi ak wax ju dul jeex xamoon ngeen ne di carrément samay wax duma leen ci génne parce que nag da ngeen a yeb sénégalais yi salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313